xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 premier ministre bii di Ousmane Sonko ci visite bi nga xam ne moom la dem daal di amali ci réewu Turquie daal di na fay andil réewu Sénégal ak bu ngandam-ndam jëmale ko ci benn contrat bi nga xam ne daal dina koy signé moom ak benn banque turque. c'est li ni mel ci visite bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan amal Turquie ginnaaw ba ko Erdogan di président bu Turquie teral ko te taggal ko comme ni ñuy teeroo buur bokk na ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko xamaloon kookee di Erdogan moom mooy que ne visitam boobee mu daal di amal du pour ñëw ñaan wala yalwaan jëmale ko ci réewu Turquie waaye ne daa bëgg ñu daal di renforcer relation diplomatique yi nga xam ne moom mooy jaar ci réewu Sénégal ak réewu Turquie. waaye tamit ñu daal di am ay partenariats yi nga xam ne réewu Sénégal da ciy daal di gis boppam bu baax a baax réewu Turquie tamit kazalika daal di ciy gis boppam bu baax a baax ci logique boobee nag la kii di Erdogan boole premier ministre bii di Ousmane Sonko ak banque turque bi ñu dippee Turkish Exim Bank bi nga xam ne dafa tàmbale di investir ci réewu Sénégal jëmale ko ci vision Sénégal 2050 bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ko nas ngir daal di suqali bu baax a baax réewu Sénégal. ci li ni mel nag banque bii di Turkish Exim Bank dafa daal di jël koppar gu bëree bëri daal di koy lebal réewu Sénégal ngir projet boobee daal di dox comme nu mu war a doxee waaye nag banque boobee nu mu lebalee réewu Sénégal xaalis boobee dafa baax bu baax ci réewu Sénégal ndax taux d'intérêt yi nga xam ne moom la réewu Sénégal di rembourser xaalis boobee bokkut ak taux d'intérêt yi nga xam ne la réewu Sénégal di rembourser ay borom ginnaaw bu ko FMI wala banque mondiale lebalee xaalis ndax taux d'intérêt yi ay taux d'intérêt yu tuuti la si yi nga xam ne réewu Sénégal dina ko daal di rembourser te du ci yëg dara waaye tamit banque bii di Turkish Exim Bank moom i tamit dina jël ay bénéfice am te du gaañ réewu Sénégal loolee nag moom moo sabab ñuy wax partenariat gagnant-gagnant te li ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko njëkk a amal ca Turquie daal di andi ay partenaires yoo xam ne seen jokkaloog réewu Sénégal ci respect lañ ko daal di tënk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.